بالله من ميل غير رضا ومن سدود عما سنة وفرضا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير نبيه وخديمه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد براء. mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen ñi nga xam ni yéen dañuy topp ci seen chaîne bi di Al Maarif TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare waaye tamit di leen ñaanal jàmm fi ngeen mën di nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew. di leen nuyoo bi nga xam ni moom la ñu islaam tànnal te mooy baatub assalaam. assalaam di jàmm. jàmm mooy ya nga xam ni moo gën fii ci àdduna waaye fa ñu jëm tamit moom moo fa gën di ñaan yàlla defal jàmm ci suñuy kër waaye tamit ci suñuy yëngu. ñu ngi ziyaar alxalifatul am li taifatil muridiya sëriñ Muhammadul Muntaqa di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex gën a yokk wér gi gën a yokk fan wi ba naal yi nga xam ne mu ngi koy naalal maamam ju baax ji mu àggale ko ak sagoom ànd kook murid yépp. waaye noonu la mi dañuy ziare sunu kilifa sunu wasila sëriñ Cheikhuna Mbacke Abdoul Ahad di ko ñaanal moom tamit mu yàgg fi lool Mbacke te ànd ak wér moom ak njabootam ak taalibe yi nga xam ni ñoom la àndal liggéeyu sëriñ Abdoul Ahad bi. mbokk yi ñu ngi fii tey ci Al Maarif TV ci seen jotaay bu ñu tuddee tabaski ak li mu làmboo. ñu ñëw tey ngir defante benn laayante biir ci jaamu yàlla gu mag gi nga xam ni moom la ñu dëgmal balaa yàgg lool te mooy feetu tabaski. tabaski nag ku ko wax di nga am ñoo xamante ni di nga leen tudd ndax di nga tudd maam Ibrahim waaye di nga tudd doomam jooju di Ismaayil nga xam ni bu ñuy wax tabaski tey histoire bi ci ñoom ñaar la bàyyi ko. mu nekk sunna soo xamante ni dañ ciy roy sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye moom li suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ci roy maamam jooju nga xam ni mooy maam Ibrahim. moo tax tey ñu ñëw tey seen Al Maarif TV ngir def ab jàngat bu ndaw rek ci tabaski boobu fan la sosoo ak naka lañ ko war a waajale ak bu agsee lañu ca war ngir mu dëppook li nga xam ni mooy ngërëmal sunu borom ñu mën ko caa am. mbokk yi bu ñu delloo ginnaaw ngir leeral lenn ci li nga xam ne moo waral tabaski ndax ki nga xam ni mooy sunu maam Ibrahim nekk ki ñuy woowee Abul Bashar moom mu ngi dëkkoon fu ñuy wax Irak fa la nekkoon doon woote ngir nit ñi bàyyi la ñu nekkee ci ak yàqute ku dëngate te jéem a dëgmal sunu borom te loolu moo nekkoon mission bi nga xam ni moom la suñu borom doon jox yonent yi saa bu ñu demee ba xam ni seeni xeet ñu ngay jël yoon woo xamante ni dëppwut ak yoon bi suñu borom gërëm ba mu ca nekkee di leen woo ngir ñu bàyyi loola te dëgmal suñu borom mu mel ni dañ koo gàntal dem na sax ba ca nasal koy pexe ngir jëm koo dugal ci safara ngir mu mën koo lakk. ndax bu nu jàngee alquranul karim ñu ngi dégg suñu borom di àddu foofu naan xul yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim ndax seeni pexe demoon na ba ci jël maam Ibrahim taal safara su mag ngir jéem a koo dugal foofa ngir mu dakkal li nga xam ni moom lay woote. ba maam Ibrahim demee ba jàppoon ni xeetam wi kat nekkul ñoo xamante ni dinañ ko gëm nekkul ñoo xamante ni dinañ ko dimbali ci wooteem bi ci la ñaan suñu borom. génn dëkk booba dëgmal beneen dëkk amaana fa muy dëgmal jëm fa suñu borom dina ko fa defal li nga xam ni mooy tawféex foofu la jógee fi ñuy wax Irak dem dëkk bu ñuy wax Cham te ñu koy woowee tey Syrie waaye ñu mën a teg baaraam ci dëkk bu ñuy wax Palestine bi nga xam ne moom ngeen xam ne tey fa la baytul maqdis nekk mel ne Ibrahim fa la dem dëkk fa moom ak soxnaam soosu ñuy wax Saarata. maam Ibrahim nekkoon nit koo xamante ni dund na at yu bari suñu borom dénk ko njaboot
amoon na at yu baree bari te amagul woon tout tànk te mu nekkoon lu mu bëgg lool mu nekk koo xamante ni dina ko wuutu ci li mu nekk te mooy jaamu yàlla gi mën ko cee tàggat waaye tamit mën ko cee yar ba moom bu demee bu nekkatu fi ndono loolu nga xam ne dina ko fi bàyyi mu am ñoo xamante ni nañ ko suuxat ba mu demee Cham nekk fa ak sunu yaay Saarata ca la ñaane sunu borom mu may ko tout tànk boo xamante day bokk ci ñi nga xam ne ñoom la as-saalihiin moom lay wax ni rabbi habli min as-saalihiin sunu borom maa ngi lay ñaan yàlla nag ma may njaboot mais njaboot gi ma may na bokk ci ñi nga xam ne ñooy gaa yu baax yi ci la ko suñu borom dogal ci ab sañ-sañam may ko tout tànk bu ñuy wax Ismaayil nag yaayam nekkul Saarata ndax Saarata mooy soxna su njëkk su maam Ibrahim am yaayu Ismaayil mu ngi tudd Haajara moom dafa nekkoon koo xamante ni ci kër benn buur la nekkoon doon fa liggéey Ibrahima demoon fa ziyaare moom ak soxnaam Saarata buur ba mayaale ko kooku ñuy wax Haajara maam Saarata ñeewantu maam Ibrahim ci lim nekk mag te amul tul tànk mun ko dama lay may sama jaam bi nga def ko soxna amaana suñu borom defal la njaboot ci moom loolu moo andi nekkuk soxna Haajara ci buumu ki nga xam ne mooy maam Ibrahim Haajara moomu ci la suñu borom dogalee juddu ki nga xam ne mooy maam Ismaayil nekk ak maam Ibrahim ñuy dund foofu nga xam ne mooy Palestine waaye tamit bañ demee ba ca kanam a kanam maam Ibrahima jàpp naa jógee Palestine ngir dem dëkk fi nga xam ne mooy màkkatal mu karam tey ànd ak soxnaam si nga xam ne mooy Haajara ba mu demee fa la bàyyi maam Haajara bàyyi fa doomam jooju di Ismaayil daan baagante nag diggante Cham muy Palestine ak màkkatal mu karam jamono boobu màkka amul woon dara ay xeer rek la woon nekkoon dëkk bu wow koŋ li mu doon ñaan suñu borom may ko doom joo xamante ni dina ko mën a wuutu ba mu demee nag ba gis maam Ismaayil commencé dëgër muy ànd ak moom di ko togg ci fas wi ñuy wër mu jàpp ni kat la mu doon ñaan suñu borom am na ndax doom ji kat amaana dina ko wuutu ëllëg bu fu nekkatul ci jaamu yàlla geek jëf yu baax yi nga xam ni mu ngi koy jëmbat ci moom mu daal di gis ci gént mel ni kuy tër doomam jooju di ko rendi mu jàpp ni ay gént la te ñoom yonent yi bu ñu géntee rek dañuy njort ni wax yu sunu borom la ci la loolu di mel ni luy ñëwaat ci xelu maam Ibrahim mel ni dañ koy wax ni li nga géntoon de du gént mais wax yu suñu borom la kon bokk aw fi bi nazrik li nga nëzër kat na nga ko def lenn sax ci ay borom xam-xam dañu saxal ni maam Ibrahim ba mu ñaanee suñu borom may ko tout tànk malaaka yi nga xam ni ñoo ñëwoon di ko bégal si ni ko suñu borom nangu na sa ñaan dina la may tout tànk dañu kon de bis bu moo ko amee dinaa ko rendi ngir sante ko suñu borom loolu ba mu koy wax nag yàgg na lool diggante bi ak fi ko suñu borom mayee tout tànk mu mel ni lu mu fàtte woon la ba tout tànk bi ñëw ba mata dox mata ànd ak moom mu koy togg ci fas wi mu mel ni daf ñëw di ko fàttali la nga nesaroon de jot na nga daat koy def sa saase rek maam Ibrahima ca gëm yàlla ga ca nangu dogal ba mu daal di gis doomam xamal ko nag ni ko sama doom man mii de damaa gis ci ay gént mel ni dama lay rendi doom ja nangu lool ni ko yaa abati ifaal ma tuma sa tajiduni insha allahu min as-sabirin yow sama papa kat maa ngi lay xamal ni loolu nga gént waxyu la ndigalul suñu borom la jëfe ko man mii nga xam ne man moom daf laa diggal nga jëfe ko ci sama kaw dig ma fekk ma nekk ca way muñkat yi kon foofu mbokk yi da ngay xam ni maa Ibrahima ku nangu dogal suñu borom la waaye doom ji tamit ku déggal way juram la ndax su jamono ji kat bu fekkoon tey way jur daa toog ak doomam ni ko kat suñu borom daf ma wax ni naa la faat yaakaar naa boo ko waxee midi 1h yaakaar naa da nga koy wëri waaye dootu ko gisaat kon maa Ibrahima nangu na dogal suñu borom maa Ismaayil nangul dogalu baayam ci moom waaye mbokk ku wax tabaski wax la nga xam ni moom mooy ànd ak tabaski ndax tabaski kat sunna la dañuy wax ni sunna mu akkada la mooy sunna suñu dëgëral lool feddali ko moom mooy tabaski kon àggul ci day farata melul ni julli juróom melul ni woor melul ni joxe asak waaye melul ni dem màkk kon moom sunna la sama dañ koo feddali moo tax ku ko mën
da nga ko war a taxawee waaye soo ko mënul nag moom islaam toggul benn jaam loo xamante ni mënu ko laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha kon mbokk yi ñu jéem a xool lu ñu mën ñu daat koy def bu fekkee leer nañu ñun mënuñu ko am na leneen loo xam ne moo gën a nekk farata ci ñun ñu def loola te jéem a muñ tabaski bi amaana buy ñëwaat fekkaat ñu fii suñu borom nañu mën lu ñu mën koy taxawee kon mbokk yi tabaski mu ngi noonu nekkul farata waaye sunn la soo xamante ne sunu feddali la ndax bu ñu jàngee suratul kawsar nekk saar bi nga xam ni moom mooy saxal li nu war a def ci tabaski suñu borom mu ngi fay wax ni baada auzu billahi min alsheytan rajim bismillahi rahmani rahim inna aataynaaka alkawsar fa salli li rabbika wanhar li ñu yitteel ci saar bi mbokk yi mooy baat yu mujj yooyu di fa salli li rabbika wanhar fa salli na nga julli boroom xam-xam yu bari di gëstu ci wàllu tafsir dañu wax ni fa salli julli googu mooy julli ayit mooy ñaari rakka yi nga xam ne des na ko julli ci bisub tabaski lam ca toftal mooy wanhar mooy na nga rendi kon day mel ni dañuy julli ci ba ñëw doog a ñëw rendi li tax ñu koy def mooy roy sunu maam Ibrahim ca jëf jooju nga xam ni bëggoon na ko jëf ci doomam te suñu borom dimbali ko ba mu xamee ne jaamam bi nangu na dogal doom ji nangu na ndigal li mu daat koy wuutal ak am xar moo tax tey jii ñun ñëpp ñuy sant suñu borom ci loolu mu defal maam Ibrahim wuutalal ko am xar ci doomam jooju mu naroon a faat ndax bu fekkoon maam Ismaayil lañ faat amaan na tey jii kat saa bu tabaski ñëwatee ay doomu aadama la ñuy tër di leen faat loolu nag mooy waral saa bu tabaski ñëwee ñuy feddale suñu sant di yokkaat suñu sant ci suñu borom subhanahu wa taala ci loolu nga xam ne defal na ko maam Ibrahim waaye mbokk yi bu ñuy wax xikma bi nekk ci mooy tabaski mooy yan jàngat lañ ci war a mën a def ci tënk rek tabaski dafay ñëw pour dundal sunna soo xamante ni su sax la ndax maam suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon roy ci maamam Ibrahim ñun ñu koy roy ci nga xam ne mooy suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon saa bu tabaski jotee rek dañuy dundalaat loolu nga xam ni mooy jëf joo xamante amoon na ba muy am lu yàgg lool waaye mbokk yi tabaski tamit ba léegi sant suñu borom la ndax suñu borom kat moo wax ci alxuraan ni wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis yow mi nga xam ne yaay sama jaam saa su ma la xéewalatee rek na nga fësal li ma la xéewalal nga sant ma comme dañ noonu naroon a faat ñun ñu nekk ay nit suñu borom wuutalal ñu am xar kon saa bu bés boobu nga xam ni moo tax ñu mucc di ñëwetee war na noo sant suñu borom bu baax kon tabaski bisub sant la waaye tamit tabaski bés la boo xamante ni nit ñi dañ ci war a dimbalante bisub mbégte la bisub yaatal la waaye bisub bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy way ñàkk yi ak ñi nga xam ne ñoom lañu woowee al masakin moo tax suñu borom digal ñu ni tabaski boobu nga xam ne digal naa la nga loj ko saa bu ñëwee nang ca xewlu waaye nang ca saraxe ñoo koy sarax nag mooy ñi nga xam ne dañ leen di woowee al fuqara wal masakin kon mbokki tabaski suñu borom soxlawul yàpp wu bari wi dara ju bari ji tuuru loolu yitteelu ko li ko yitteel rek mooy gëm gi nga ko gëm nangoo topp ay ndigalam loolu moo ko ci amal solo lan yanaala allahu luxumaha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum nee na léegi ñor suñu boroom ci li nga xam ne mooy tabaski boobu ñuy tër di ko loj di ko jaamoo suñu borom te tabaski boobu nekk mbindeefu suñu borom nañ ni ñu la bindee yow doomu aadama moom tamit noonu lañ ko bindee suñu borom digal la yow mbindeef ngay faat xayawaan boobu kon loolu nga xam ni kon am na lu ko waral moo tax kon bu nee boo koy def nga xam ni kon am na solo su am solo su ëpp loo xamante ni mooy suñuy yittey bopp wala yittey àdduna kon waroo jël dara muy benn xayawaan di ko loj ngir sa bànneexu bakken wala nga koy lojal ñi nga xam ne mooy alxuraafaat yi wala ñi nga xam ne ñoom ñooy gëstu ci wàllu ay jabar ak yooyu saa boo demee bay lor wala ngay loj ab gàtt wala bépp lu ma di doon loo bakken dafa war a nekk def ko ngir jaamu yàlla kon tabaski bu ñëwee nañu xam bu baax a baax li ko tax a jóg jëm ko jëfee waaye mbokk yi tabaski tamit dafa am ay charte joo xamante ni mooy làmboo ci tabaski moomu ngir mu mën a nekk tabaski bu ñuy nangu ndax dañuy wax tabaski kat mbokk yi soo koy loj da nga war a bàyyi ba jóge ca jullikaay ba
kenn amul sañ-sañu jóge jullikaay ba rek ñëw loj te leeru leen ni imaam loj na ba pare. kon yow balaa ngay rey sab gàtt ngir jaamu ko suñu borom na la bér la ni imaam bi kat loj na ba pare. waaye tamit tabaski boobu dañuy wax ni ñetti fan la ñu koy wax ayaamu tashriq mu ngi commencé ci bés bu njëkk bi ñu koy wax 10e jour bi mooy fukkeelu fan ci weeru tabaski ba ca fukkeelu fan ak ñett ba boo ko mënul ci bés bu njëkk bi islaam nee na la boo ko amee ci bésub ñaar ba mën ngaa loj amu ko ci bésub ñaar ba bésub ñetteel ba mën ngaa loj bu ñetti bés yooyu wóosit amu ko nag tabaski moom wàcc na la kon bu ñu jàpp ni tabaski moom benn fan rek la bu ñu weesoo na déedéet ñetti fan la yu tegaloo boo ko mënul ci bés bi bés ba ci topp bés ba ci topp boobu ñett loolu ñëwee ayaamu tashriq waaye tabaski bi dafa war a bokk ci xeeti jur yi muy gëléem mënees na koo tabaske waaye tamit li nga xam ni mooy nag mënees na koo tabaske waaye li nga xam ne moom ñu tuddee ay gàtt mënees na leen tabaske waaye bu ci nekk nag dafa am ay charte yu tax nga mën ko tabaske ndax bu dee li nga xam ne mooy gëléem bëgg nañ gëléem gi am juróomi at ba jàpp juróom benneel kon bu yeesee juróomi at rek kenn waru koo tabaske waaye tamit bu dee li nga xam ne mooy nag bëgg nañ mu matal ñaari at ba jàpp ñetteel su yeesee ñaari at nag woowu kenn du ko tabaske li nga xam ne mooy bëy tamit des na ko tabaske waaye moom tamit bëy boobu day fekk mu mat at ba dugg ci atu ñaareel ba ñu doog koo tabaske bu ko yeesee bëy boobu kenn du ko tabaske li nga xam ne ñun waa Sénégal moom lañu ëpp lu ñuy tabaske mooy ay xar boobu nag bëgg nañ tamit mu am at bu mat sëkk bay dugg sa atu ñaareel su mënee nekk foofu ndax yonent dafa wax ci benn xadis laa tasbahu illa musinna illa an yaasura aleykum fa tasbahu jazaatan min ad-da'an nee na bu leen rendi lu yées at xanaa ngeen am gàllankoor am ay jafe-jafe ci am xar moo xamante ne mat na at su boobaa nag digal naa leen ngeen rey xar moo xamante ne am na juróom benn weer kon mën nañu tënk ni bu dee xar la moom li gën a yées ci ñu koy kii mooy am juróom benn weer te juróom benn weer bi ki ñu ko may mooy ki nga xam ni amul kattanul am xar bu am at mais bu fekkee mën naa am xar bu am at boobu moo gën bu dee mënu koo am nag moom na nga xam ne moo yemmoo ak poosam te mooy xar bu am juróom benn weer nee na ko wut ni nga mën a tabaskee xar bu góor soo ko mënul noonu nga mën a tabaskee li nga xam ne mooy xar bu jigéen kon mbokk yi loolu ci tënk moo nekkoon jotaay bi nga xam ni Al Maarif TV indiloon na leen ko doon laayante biir yéen ci li nga xam ni mooy tabaski ak li mu làmboo ñuy ñaanal mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon topp ci chaîne bi di Al Maarif TV di leen ñaanal suñu borom fu nu nekk moo xam ci biir réew mi bitim réew yal na leen suñu borom dafal tawféex ba jaamu yàlla gi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal la ca suñu borom digee ak nañ koy defee yàlla yombalal leen ko mooy yàlla nañu am xar tamit yàlla nañu am ñu booleeg xar bi di ñaanal sëriñ Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne mooy sunu kilifa di kilifa ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci chaîne bi di Al Maarif TV yàlla defal leen tawféex may leen gudd fan may leen wér ba lépp loo xamante ni am nañ yéen a chaîne ba àgg fa waaye tamit liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy fësal di liggéey yëpp sëriñ Mountakha waaye tamit surtout sëriñ Cheikhouna suñu def leen ci jàppandal bu mat noonu la ñuy nuyu ñi nga xam ne ñooy kilifa yi kër gi nga xam ne mooy Al Maarif TV ka ca bopp ba ka ci nga xam ni moo nekk chauffeur bi yal na leen yàlla defal tawféex yal na yàlla gën a yokk chaîne bi yal na yàlla gën a dooleel chaîne bi ci barke Serigne Cheikhouna Abdoul Ahad kon mbokk yi foofu la ñu yëkkatee jataay bi di leen jox daje beneen yoon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. a'uuzu billaahi min mayli ghayri daa wa min suduudi amma sunna wa